ak Serigne Saliou Seck. dal leen a jàmm école ubbi na tax l'observateur dugg ci marché bi di xool kaye yeeg big yeeg livre yeeg saag yi fan la njëg yi toll yéene kay groupe Futurs Médias bi ne juróomi fan ci weeru octobre bii di ñëw ci la école di ubbi ñeenti millions élèves nar a tàmbali seenum njàng ci atum ren mi waaye lu ko jiitu faaw waajuri ndongo yi jëndal seeni doom ay fourniture loole itam yamoo ko jamono metti ba àgg ci lool njëg yi cher daanaka lépp a yokk lool laal ñu ni la déet l'observateur ne ñi ci am ay ndongo yu bari lu gàtt-gàtt dinañ génne ci seen gafa juróom-ñetti fukki junni ci xaalis CFA ngir matali seen fourniture yu doom ñi nga xam ne nag dañuy taaba fi mu toll sëgg sëngeem lañ def ndax seenu fit dem na journal uri 15 angle corniche bi ne Cheikh Oumar Anne mi ñu tabb yees mu jiite njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi lii pàcc la bu njëkk boo xam ne war na caa defi jéego ngir mën a dégg daali ci atum njàng mu yees mi Vox Populi ne Cheikh Oumar Anne kay nee na njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi li mu ci bëgg moo di lépp sedd ba noppi jaar yoon yéene kaay bi ne waaye nag lu ko jiitu faaw moom Cheikh Oumar Anne mi nekk ministre de l'éducation nationale mu lijjanti école yi nga xam ne ndoxi taw yaa ngay wéy di ca tëmb ba léegi loolee itam nekk beneen ponk boo xam ni jural na leen xel ñaar ak toog ci donkaasi gi munta ànd tribune yéene kaay ne banque mondiale li nu gisal réew mi moo di ëllëgu lëndëm ci wàllu dund gi ndax njëg yi cher nan te njaboot yi ñoo ngi ci ay jafe-jafe lii quotidien mel ni ko naan ab xiif ak bekkoor moom mënta am ci réewum Sénégal ndax am nañu pétrole ak gaz waral ba àdduna ci boppam ñoo nu teg bët indien yi itam ci ñu nu teg bët lañ bokk grand place ne ñoom moom du saf ne ñoom moom feeraay bi ci réew mi ndax nag journal bi nee na nu leen neex lañ koy jëfandikoo di ko jël di ko soppi ba mën koo yóbbu bitim réew mi fi la Casamance nekk le soleil national ne lu jege 2 millions yi mètre carré ca Casamance te mu amoon ne ndell noppi nan ngir dindi ko fa delloowaat yooyu la dëkkuwaay askan wa fa yeewoo nekk xibaar boo xam ne Ansou Sané mi directeur général ANRAC moo ko wax ji lëmbe réew mi barki démb ak léegi moo di mbiri amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall te njiitu réew mi di président Macky Sall waxoon ko ci conseil des ministres bi ñu weesu lii tax journal Source A xëy dalal ci maître Assane Dioma Ndiaye mu leen koy càmbaral enquête yéene kaay moom def ci enquête ba gis ne amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall yëngalaat na géew bi rawatina ñi nga xam ne si ñi ngi am lan teg wàllum yoon ñu boole ca Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko Walf Quotidien ne moom Ousmane Sonko ak Aminata Touré seenu bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 léeragul yéenekaay bi boole ci samp laaj ne loxo président Macky Sall du ca génn journal L'Info ne élection présidentielle yu atum 2024 yi kay bu pënd bi wuree yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul ndax nag président Macky Sall mi xëy nara amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall kenn xamagul lan la ca mébét ak lii mu def lan lay wundu Le Quotidien mel ni ko naan amnistie kay ku nu ko def xamal ne lijjanti problème politique moo ko tax a jóg journal bi boole ci di fàttali loi d'amnistie fi jot a jaar ca président Léopold Sédar Senghor jaar ci président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall journal Bës Bi Le Jour moom xëy def ci pàttali gu yaatu ba ci Khalifa Babacar Sall mi attaqué woon ca kanamu conseil constitutionnel loi Ibrahima Isidore ñu koy wax loi Ezzan nekkoon loi bu fesoon ca faatug maître Babacar Seye waaye itam lettre bi président Léopold Sédar Senghor bindoon Amadou Cissé Dia xalaatub rado ak forum du justiciable ci mbiri amnistie le vrai journal ne li nu bëgg amnistie Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade fii ak élection présidentielle yu atum 2024 faaw ku jéggi booloo wala ñu tasaaroo ba faaw li nar a tasaaroo ci réew mi fan yi nu jëm moo di transfert d'argent bu yees flash la tudd l'observateur ne Birane Ndour mi directeur général groupe Futurs Médias moo ko taxawal te nee na laataa at mi di jeex dinañ tàmbali lu ni mel mu nar a law itam ci fukk ak ñeenti région yi nekk ci réew mi waxi Kaliphone ak ndaw si ko jiñoon viol yéene kaay yi ci réew mi bàyyeegun ko ba léegi Les Échos ne Kaliphone kay kaso la jëm ndax naka fi mu toll liñ koy toppe moo di coups et blessures volontaires di maanaam dóor nit ba gaañ ko ci ak tayeef njombe li am te nekkul tayeef kay ca Touba Ndorong Okas ga ca Kaolack la amee Libération yéene kaay ne benn immeuble R+1 moo fa daanu journal bi yokku ci ne ba fii kenn xamagul ñaata doomu aadama ñoo ca faatu waaye nag lu gàtt-gàtt wàññi nañ fa ñetti doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan